moytul juuyoog yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam. képp ku juuyoo ak yonente bi alayhi salaatu wassalaam mu jël yoon nga jël beneen yoon, mu nekk ci li yow nga nekk ci leneen, yàlla nee na yow aljanna doo fa dugg. te nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yowmal xiyaama doo nekk ak moom, yàlla nañ ci yàlla musal. demal ci alquran ca suratu nisa verset 115 ubbil nga xool suratu nisa verset 115 yàlla mu ne képp ku juuyoo ak yonente bi alayhi salaatu wassalaam topp beneen yoon bu dul yoon bu mu tracé moom nekkoon ci moom ak saxaaba yi radiallahu anhum. subhanallah déglu lu baax, verset 115 ca suratu an nisa yàlla nee na loo jël dañ lay bàyyeeg loolu, loo tànn loolu lañ lay bàyyil, te nag yowmal xiyaama yow safara nga jëm. verset 115 déglul yàlla mu ne wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi gayra sabili lmuminina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. demal nga vérifier xool, waxuñu loo xam ne moom moo ñu neex wala keneen, mais alquran la. demal nga xool suratu nisa mooy les femmes verset 115 nga dem ca surat an nuur mooy dernière page ba, ca suratu nuur ca suuf yàlla mu ne na moytu ñi nga xamante ne dañuy juuyoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fitna di leen dal waaye mbugal bu tar di leen dal. kon juboo juuyoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fitna da lay dal waaye mbugal da lay dal. subhanallah nga am mbugal, fitna dal sa kaw fi dunya, waaye yowmal xiyaam fitna bu gën a rëy mooy que ni mbugal sa bàmmeel ba biir safara. yàlla nañ ci yàlla musal. yàlla mu ne demal ca suratu an nuur verset 63 yàlla mu ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xamante ni abu hurayra génne na ko radiallahu anhu arda, xadis boo xamante ni bu wër la, buxaari solo na ko alayhi rahmatullah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku ma topp dugg aljanna, ku ma moy doo dugg aljanna, yow yaa bañ dem aljanna. kullu ummati yadxuluuna aljanna illa man aba, qiila wa man yaba ya rasulallah, qaala man ataani daxala aljanna. leer na nañ, ku ma topp dugg aljanna. kon sooy julli na nga julli comme na ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. looy def laajteel d'abord est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la ko defee, moo gën a wóor. ndax boo ne gëm naa yàlla mooy ashhadu an laa ilaha illallah, wala nga ne laa ilaha illallah teg ci muhammadun rasulullah, mooy que ni lépp lu may jaamu, lépp lu may jaamoo yàlla mooy nu ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. yàlla rek laay jaamu waaye nu ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. ngir yàlla kese mooy tax may julli waaye ni ko yonent bi jàngalee noonu laay julli. bu may aj yàlla mooy tax ma aj waaye nu ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. bu may joxe azaka yàlla moo tax ma koy def waaye ni ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. bu may woor yàlla moo tax may woor waaye ni ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. clair. subhanallah. kon nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel mbokk yi. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadis boo xamante ni buxaari ak muslim solo nañ ko. anas ibnu malik di nettal radiallahu anhu li sahabati ajmain mu ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam képp koo xamante ni bàyyi na sama sunna bokkatuloo ci man, donte ni yaa ngi woote woo nii ci moom nga bokk. fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. kon nañu ngoy ci alquran, ngoy ci sunna yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba bés bu ñuy dajeek yàlla, yàlla yërëm ñu, may ñu mujj bu rafet, leeru bàmmeel texe bés feeñ. yàlla nañ ko yàlla may ñun ñëpp allahumma amin ya rabbal alamin.